M28 News. alhamdulillahil karim zil minan. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo te di leen ziyaara nu fas yéene leeral ay tomb yu tënku jëm ci élection locale 2022 yi nu génn démb fii ci Touba. Touba nag di dëkk bu spécial ci Sénégal ci fànn yépp ba ci mbirum politique sax muy dëkk boo xam ne naka jekk dafa masaam ay jagle yu ko état jox ngir wuute gu mu wuute yeneen dëkk yi ci réew mi. statut boobu dëkk bi am nag moo waral bu élection locale jotee ñu jagleel ko liste boppam mooy li ñuy tuddee liste sëriñ bi wala liste xalif bi. liste boobu nag liste la boo xam ne naka jekk parti bi nekk ci nguur gi ñooy sàkku ci sëriñ bi mu délégué ñu ko représenté ngir tànn maire ci lu dul am benn xëccoo wala sax di def loo xam ne daa wuuteeg li sëriñ bi bëgg ci biir Touba. représentant yooyu nag buñ demee dañ leen di bind ci liste parti au pouvoir bi doonte candidat yooyu sax mën nañoo bañ a bokk ci parti bi. loolu mooy liste unique bi ñu tuddee liste sëriñ bi muy loo xam ne naka jekk tradition la ci Touba ak état bi depuis jamonoy parti socialiste ba ci jamonoy APR ji ñu nekk noonu la Touba di doxee ci élection locale yi. kon mu mel ne liste unique boobu du caagi ne sëriñ bi day wane ne diw sàngam mii ñu war a fal maire moom la àndal wala moom la digle ñu votel ko. ñu gis ne nag élection locale yi moom li ëpp ci ñu woote ci waa Touba wooteeluñ liste boobu waaye dañoo préféré voter bulletin blanc. bulletin blanc nag di loo xam ne day màndargaal ñàkk ànd ci tànn ab candidat muy liñ naan acte de contestation. kon loolu mooy li waa Touba def ci liste unique boobu. jëf jooju nag daa mel ne lenn ci activiste yi ak yenn journaliste yi nga xam ne saa su ne am na bët bu ñuy xool Touba tey yàkkamti saa su ne dara xew fa ba ñuy interpréter ko na mu gën a ñaawe lépp rek ngir wane ne taalibe yi déglootuñu ndigal mbaa gëmatuñ seeni sëriñ. te ñi ëpp ci ñiy def analyse yooyu ci mbirum Touba xamuñu ci lu bari, am na ci sax ñoo xam ne seen tànk mës a tegu Touba. loolu ñuy wax nag wuuteeg lool li xew ci dëkk bi ndax Touba de day dëkk boo xam ne ay gor a fa dëkk yoo xam ne ay taalibe sëriñ Touba lañ. alal ju bari du tax ñu jaay seen ngor, buur du leen xupp bañ tiit mukk. moo tax seen jëf ji ñu def ci élection locale yi weesuwul réeroo goo xam ne réeroo gu yàgg am la ci diggante Touba ak état rawatina nag nguur gi fi nekk muy réeroo goo xam ne man nga ne rek depuis 2012 ba tey mi ngi fi ngir jàpp gu ñu jàpp ne état bii fi nekk kat dañoo contre waa Touba te dañoo jàppee seen kilifay diine yi ay citoyen ordinaire kese ak jàpp gi ñu jàpp ne état bi kat day dooleel li yàq société yi lu mel ne mbirum góor jigéen wala mbirum franc-maçon. loolu nag tax na ba ñu voté sanctionné liste boobu ngir ki ci war a falu daa bokk ci parti au pouvoir bi. beneen bi ci topp mooy contre gi ñu contre njiitul réew mi ak bëgg koo défier ca la mu waxoon ne Touba benn liste moo fi am te Benno Bokk Yaakaar lay doon te gañe na ba noppi. kon ñoom dafa mel ne liste Benno Bokk Yaakaar boobu moom lañ sanctionné. beneen bi ci topp mooy tur APR wi ñu gis ci liste Touba bi te mooy bulletin bi am bopp fas wi te xëy na kat seen diggante gi waa parti boobu taxul mu neex moo tax ñu sanctionné ko. bi ci toppit mooy jàpp gi ñu jàpp ne Touba moom lépp lu fi am sëriñ bee ko fi def ànd koog murit yi waaye ab maire wala état amalul leen njariñ. bi ci toppit mooy jàpp gi ñu jàpp ne liste unique bi kat candidat bi ci nekk candidat la bu bëgg a falu dong waaye du sëriñ bi ci boppam ba tax na buñ àndee ak moom wala ñu contre ko dañ ko koy won buñ demee ca urne ya doonte sax bulletin blanc la ñuy voté moo leen gënal fuuf votel candidat boobu. beneen bi ci toppit mooy mere gu population Touba mere maire bii fi nekk ngir jàpp ne taxawaayam dafa des ci defar dëkk bi. bi ci mujj mooy contre gi ñu contre président bi fi nekk ba képp ku ànd ak moom sax ñu boole la ca contre ga. kon tomb yi ma lim ak yeneen yu ma limul sax bokk na ci li waral bulletin blanc bi waa Touba voté ko contre parti au pouvoir ak contre maire bi fi nekk. léegi nag ndax Touba moom day wéy rek di dundee nii
wala dafa war a am ak soppiku. ñu jàpp ne tontu li mooy jot na sëkk ak soppiku am ci ni Touba di doxee ci wàllu politique. ndax kat bu ñu fàtte ne dëkk la boo xam ne ba ko boroom di sanc dara taxul mu sanc ko lu dul jaamu yàlla ak liggéey ak jàng ak jàngale ak jub tey jubal ak topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxee ci xasida ak Matlabul Fawzayni ne ad'uka an taj'alahu daarat tuqaa wal ilmi wa diini wa daaral irtiqaa. waxit ne waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi waj'alhu da'ban maskana ittibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa'i. kon loolu mooy li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci dëkkam bi. ngir jëmmal ko nag faw mu am doxalin woo xam ne da koy ñàkk te di ko aar ci zaahir ni ko boroom aaree ci baatin. aaruk zaahir googu nag weesuwul jëfandikoo li dëppook jamono te muy lu naqariwut yàlla, muy lu mel ne wutal Touba statut spécial boo xam ne doonte am na ko ci maanaa sax waaye mu doon loo xam ne lu officiel lay doon, lu état di dogal xaatim ko ba nga xam ne dinañ mën a am seen doxalinu bopp wu yoon nangu ci yu mel nii. su dee loolu amul it ñu fexe ba élection bu jotatee liste boobu nga xam ne moom la ñuy tuddee liste xalif bi wala liste sëriñ bi mu doon loo xam ne duñ ko tuddee noonu waaye mënees na koo tuddee rek lu mel ne liste Touba, wala sax leneen loo xam ne du indi confusion ci taalibe yi voté te mu doon liste boo xam ne it duñ ko jagleel benn parti. wala sax ñu def ko liste yu bari yoo xam ne ñi voté dinañ mën a am choix ci tànn candidat bañ bëgg, waaye su boobaa it muy doon liste boo xam ne balaa mën a présenté wu faaw kilifa gu mag gi wala ndawam validé ko. ak it di bàyyi xel tànn gi ñu tànn maire mu doon koo xam ne xam-xamam ak compétence am ak ay qualité am mate na ko sëkk te mu doon ab liggéeykat. yii nag jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne moo mën a saafara lu baree bari ci doxalinu politique ci Touba. ndax bari na lu daan am bu njëkk loo xam ne léegi nit ñi seenug yeewu ak influence bi média ak internet def ci ñoom tax na lu baree bari soppi ko. te Sëriñ Touba nag daf ne woon bu jamono soppikoo ci lu naqariwut yàlla da ngay soppi ko ànd ak moom, lu ko mooy rek dina jaar sa kaw jàll. salaamaaleykum wa rahmatullah. wa maskani ja'al maskanan mubarakan wa sayyiran sadikan wa nasikan ad'uka an taj'alahu dar tuqa wal ilmi wad din wa dar irtiqa wa jannatan li salikin muridi wa jannatan an hadikin maridi wa manfa'an li kulli hadin muslimin wa madfa'an an kulli 'adin mujrimin wa hajjatan liman bi da'fin itada wa hujjatan 'ala mukhalifin ghada. M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News, abonné, cliquez ci cloche de notification bi.